asalaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum mbokki daara jëf jël waa ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waa kër gi di jéggalu nag ci retard bi am ci émission bi ngeen waroon am démb ci samedi bi muy émission Allo 18 waaw ki leen ko présenté muy sëñ mbokk taalibe ndongo li am di Moustapha Fall bu moom Massamba Fall Ngathie waa di yeesluwaat nag bu baax ci retard bi waaw nekk ci ay yitte yu nu mënta expliquer waaye ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waaw moom mi ñu koy teg saa su ne waaw kon nag ñu jublu ci liggéey bi indi leen seen émission bi ak beneen thème bu bees ngeen may ñu ab dégloo. waaw donc mbokk yi tey émission bi ñu leen indil tey leçon bi ñu leen indil donc sax laay wax mu ngi doon la grippe mooy maanaam grippe ñëpp xam nañ ni daanaka ñu ngi ci période am muy période nawet waaw période nawet en général grippe bi da ciy day bëri à de telle sorte que ni ñenn ñi sax fi mu toll nii dañ la koy jaawale ak paludisme lu ci gën a garaaw surtout si jamono bi ñu toll nii mooy dafa ànd ak feebar bi nga xamante ne ñu ngi koy wooyee le coronavirus boo tax na boo grippé sax da ngay ragal dem hôpital ndax ragal dem sa tension yokk wala sa température ak yooyu ñu yaakaar ni donc da nga corona alors que corona woo doon na li indi polémique bu bëri fu mu toll nii parce que médecins yi li ñuy wax ci corona ci signes yi ak symptômes yi grippe ci la bokk te grippe tamit doon na loo xamante ne feebar bu fi yàgg la waaw chaque année day ñëw en tout temps en toute période day ñëw donc day baax nag ñu waxtaan ci nit ñi xam lan mooy grippe. donc ñu ngi naan la grippe saisonnière se caractérise par l'apparition brutale de fortes fièvres, de toux généralement sèches, de céphalées, de douleurs musculaires et articulaires, de malaise général, de maux de gorge et d'écoulement nasal. donc mooy lan ci faram-fàcce maanaam mu leen di xamal ni grippe tey jii boo ko amee rek jàppal ni signes yi wane ni yow am nga grippe mooy symptômes yi tax bu feeñee sa yaram nga xam ni yow yaa ngi ak feebar bi ñuy wax grippe muy maanaam li ci ëpp mooy da ngay gis boromam déjà da ngay gis fièvre mooy yaram bu tàngooru yaram bu gaaw moo lay dal da ngay jékki saay sa yaram bi tàng jër tàngoor bi nag intérieurement nga koy yëgee nit ki maanaam bu nit tegee loxoom sa kaw yaram sax day xam ni kii yaramam bi tàng na tàngoor gu soxor waaw kooku day wane ni nit ki am na grippe bi ci des mooy da ngay xool nit ki day sëqët bu li ñuy wax général tout généralement sèche mooy maanaam sëqët boo xamante ne du indi benn xaxarndiku da ngay sëqët naan toxo te dara du génn waaw nga xool des fois say cër dañuy métti maanaam muscle yi loxo yi wala articulation yi say yax yi yooyu di métti léeg-léeg nga gis xam nga parfois nga gis sa genou yi oom yi wala ci suufu tànk yi yooyu yëpp di métti loolu tamit ay signe grippe la li ci mel ni tamit bopp buy métti signe grippe la ci grippe la bokk ngay am ay malaise wala des fois xam nga sa put bi di métti waaw booy wonnaasu nii ngay wonnaasu dara muy métti nga yaakaar da nga angine kooku tamit ay signe grippe la am na ci loo xamante ne tamit li ñuy wax naan comme day mel ni soj waaye du soj maanaam sa bakkan bi day xelli lu mel ni ndox du ñend xat mais comme ndox da ngay ñendu rek chaque instant feint yooyu ay signe la yoo xamante ne da ngay xam ni yow déjà kon li ñuy wax grippe mi ngi ci yow waaw sa température day kawe tu vois yaram bu tàng yax yuy métti articulation yuy métti bopp buy métti xam nga ñenn xat yu xam bakkan buy sotteeku waaw di sëqët boo xamante ne doo indi benn xaxarndiku loolu mooy signe grippe ku ko gis xam ni lii kon maa ngi présenté li ñuy wax grippe. waaw donc fii ñu ngi naan la durée de la grippe maanaam grippe tey jii ñaata temps la war a mën a def ci yaram nit ci yàggaay bi ñu ne la aussi dur que peut-être la grippe maanaam ñaata waxtu wala ñaata fan la grippe mën a jàpp yow doomu aadama bi comme ñu ne la bonne nouvelle ñu ne la c'est que la plupart des gens se sentent beaucoup mieux en 1 à 2 semaines. donc comme li ñu lay wax foofu maanaam tey jii grippe bu jàppee doomu aadama bi tey jii ñi ci ëpp ci doomu aadama yi muy jàpp da ngay xool ci diiru benn semaine wala ñaari semaine da ngay gis grippe bi day daal di bàyyi boroomam moom dina ci am tawféex. donc fii ñu ne la plupart des adultes en santé deviennent contagieux le jour avant le développement des symptômes, ce qui complique la tâche d'éviter la propagation. donc loolu mooy lan. donc foofu bu ñuy wax loolu maanaam waxuñu pour ci adultes yi bu ñuy wax ma adultes yi mooy mag ñi
pas mag bon mag bi nga xamante ne comme màgget maanaam li koy dale ci waxambaane jëm kaw. waaw à l'âge de la majorité ku ko dépassé ñoom ñooy mag yi les adultes là ñoom la ñuy wax naan ñi ci ëpp ci ñoom comme man comme yow mi may déglu wala ka ca topp waaw Abdul Hakim wala Khadim Diouf Bichri ma leen di jaajëfal ci teewlu bi donc ñooñu noonu tey ji boo amee grippe yow li ci ëpp maanaam tant que naaj bi génnul diggante boobu maanaam diggante comme fu amul naaj comme crépuscule jëm ba fajar gi ba balaa le jour di apparaître diggante boobu noonu yow ci diggante boobu noonu ngay gën a mën a wàllee sa morom ci biir ci biir journée boobu noonu yow ci biir matinalement boobu noonu éviter tout contact ak ki nga xamante ne moom nga dëkkal wala moom ngay fanaanal mooy waral ñu naan grippe bu la dalee boo yeewoo fajar dara bi nga fanaan jël ko nga weer ko ci naaj bi jógal fajar da ngay teel a yeewu fajar nga dem sangu ji wàccee tàngoor googu ci sa yaram. waaw bu fekkoonte ne yow da nga grippe te borom soxna nga suturaal sa soxna mu bañ laa jege guddi gi wala yow mi nga xamante ne da nga am borom kër nga grippe nga suturaal ko léeg-léeg nga grippe sa doom di tàmm di tëdd sa wet di kolew wala nga moytu mu kolew la de trop sinon propagation day am foofu da nga koy day wàllee waaw day jàpp nit ki jóge ci moom jàpp ka ca des day dem nag des fois da nga koy remarqué nga ñëw nga ne man damaa grippe waaw. jëkki saay sama waa kër ñëpp a grippe Abdou Hakim xam nga li may wax yow waaw nga grippe nii jëkki saay nga gis ni feebar bi jàpp na soxna si jàpp na tout tànk yi voilà c'est parce que propagation am na donc li ci gën mooy ki ko am yow del teel a yeewu boo yeewoo fajar sangu ji dara ba nga fanaanoo nga jël ko weer ka ca naaj wa xam nga au moins dina mun a doon loo xamante ni ci yow lay yem et puis nga traité wu mu gaaw a deñ donc fii ñi ngi lay wax li jëm ci conséquences de la grippe quelles sont les conséquences de la grippe maanaam ngi ne elle est accompagnée d'une toux sèche comme ni ma leen ko doon waxee sëqët boo xamante ne day wow bopp buy métti douleur musculaire douleur articulaire articulation yu métti ay muscles yu métti yax yu métti affaire yu mel noonu xam nga ak fatigue générale maanaam coono da ngay sonn da ngay sentir coono sa biir yaram ñu naan la da ngaa tooy da ngaa nangam fekk da nga grippe waaw yooyu ay conséquences la yi muy def ci nit ki mais li ci ëpp tamit ci liñ lay wax tamit la plupart des gens maanaam ñoom ils guérissent spontanément maanaam ñi nga xamante ne grippe bi ñenn ñi comme ni ma leen ko waxee. waaw ñenn ñi comme ni ma leen ko waxee sànq grippe bi mën na la dal d'une à 2 semaines maanaam ci benn une semaine mu ngi ko wér am na ñoo xamante ne seen système immunitaire dafa dëgër. comme sama genre gi nga xamante ne dañu ay guerrier lañ ñun pompiers yi ma tooñaale ci sama gars yi donc ñun suñu genre gi nii suñu grippe bu yàggee ba yàgg day def ay 3 jours mu jeex wala des fois 2 journées am na ñuy dem ba une semaine am na ñu xamante ne 2 semaines maximal seen grippe day wér. par contre nag ni ngay gisee ñenn ñi di ci wér ci ay 1 à 2 semaines ñu ne la grippe peut se compliquer et entraîner une hospitalisation voire un décès. maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy maanaam grippe boobu noonu ngeen di xeeb naan grippe feebar bu ndaw la nii ak nii xoolal mun nga dem yow mi nga xamante ne sa système immunitaire dafa faible mun na la yóbbu ba ñu hospitaliser la mu daal di chronique waaw mun na la entraîner sax ci paludisme grippe mun na rey nit loolu lañ lay wax ba fu muy mujj mun na compliqué ba ñu hospitaliser la boo ci moytul mun nga ci ñàkk sa bakkan. waaw ngeen baal ma nag li ma xewaloo reer gi dafa am doole moo tax faaw mu jeex waaw donc mi ngi noonu loolu lay demee kon ñu bàyyi ci xel ci grippe bi loolu mooy conséquences yi comme mu xam ni bu la dalee tak boo gisee signes yi ma la wax ni moom mooy wone ni yow am nga grippe yow Jambe Cissé gis nga signes yi xam ni yow am nga grippe kon teel cee jóg après naa la indil garab yi wax leen lan ngeen di jël am na faj bi nga xamante ne moo gën a gaaw grippe mu gaaw a wér xam nga yooyu yëpp nañ ci yegg ci kanam. ok donc fii boo ñëwee ñu ne la comment guérir une grippe comment soigner une grippe maanaam nan la ñuy fajee grippe waaw tey jii yow soxna Mati maa ngi lay ziar bu baax a baax waaw di la jaajëfal ci déglu bi yow mi nga xamante ne grippe bi dalaa dal liñ lay njëkk a conseil mooy ñu ne la se reposer maanaam nga noppalu ñu ne la c'est un premier traitement et il doit durer plusieurs jours sama gars yi déglu leen bu baax. buñ la nee se reposer bul def ni ak Abdul Hakim moom robot la day tëdd benn 2 heures de temps rek jug xaw a fudd rek yax yi foq rek mu ne dalu naa de daloo luñ ne repos mooy da ngay arrêter toute activité arrêter say activité di dalu repos ça ne veut pas dire tëdd nelaw yeewu non di dalu lassement même bu dee da nga doon pratiquer sport nga arrêter sport bi di dalu reposer wu
carrément waaw pendant plusieurs jours ay fan yu bëri nga noppalu dalu loolu mooy premier guérison bi. donc deuxième bi mooy ñu ne la del naan ndox bu bëri boire de l'eau car la fièvre déshydrate waaw dëgg la de fièvre baaxul xam nga fièvre da lay déshydraté day xam nga fièvre boo ko amee da ngay ñàkk loolu moo tax ku am grippe muy ñàkk parce que day am présence de fièvre fièvre bu brutal ngay am sax bokk da ngay ñàkk yu bari ci saa si ñàkk boobu noonu day dindi sa ndoxu yaram lay wàññi da ngay dem ba da ngay déshydraté wu te attention nit ku ndoxu yaramam déshydraté wu amatul doole kooku amatul force moo tax boo grippé gannaaw da ngay reposer wu mais il faut beaucoup boire te loolu chaque jour bu ngeen bàyyee xel ci samay waxtaan dama koy wax ci émission yi ma fi def yëpp ndox man dama ko farataal waxuma ndox bu sedd mais tant que ndox ci robinet naan dafa baax surtout chaque jour dama leen ko wax bu ngeen yeewoo balaa ngeen di ndekki naan leen ndox su ngeen reeree bay waaj a tëdd nga xamante ne dara desatu lu nelaw naan leen ndox dafa baax période bii nawet Dakar day tàng waaw buñ nekkee ci période tàngoor nag dee leen gën a naan ndox kii daan naan ndox ba dee mosoo ko dégg fenn te doo ko mos a dégg fenn xanaa mu doon ndox bu ñu posone kon il faut beaucoup boire. donc troisième indication bi ñu ne la prendre un médicament contre la fièvre maanaam nga jël benn garab buy faj fièvre garab yi faj fièvre benn ñu ngi ko citer fii sax paracétamol de préférence wala ñu ne la ibuprofène xam nga ibuprofène dafa am paracétamol dafa baax mais paracétamol tamit baax na ci fièvre donc c'est les deux médicaments yoo xamante ne man Amdy Baye Fall loolu laa leen recommander en cas de grippe ku am grippe te demoo hôpital tëddal sa kër nga noppalu il faut beaucoup te reposer di sangu ba set di féexal sa néeg di féexal sa yaram bi di noppalu di naan ndox bu bëri di utiliser paracétamol wala ibuprofène kooku mooy méthode de guérison bi. donc d'autre part ay antidouleurs yu mel ni ay antidouleur antalgique yooyu kooku mën a wut tamit bu dee am nga grippe antidouleur antalgique yooyu dafa baax tamit kooku day lutter contre la fièvre aussi day lutter contre les maux de tête affaire yu mel noonu donc mi ngi noonu donc garab yooyu ku koy utiliser contre la grippe jàppal ni vraiment waaw période am la nekk donc je vous conseille ñun dañoo yor ay njaboot wut leen ay garab paracétamol ibuprofène di ko teg seen biir kër yi sóoraale bu doon jamono yu njëkk mag ñi dañ ñu daan jox Nivaquine mais Nivaquine dañ ko abolir parce que dose am dafa bëri woon doole donc doon na médicament boo xamante ne amatul comme ni mu amee woon ci format bi mu amee woon voilà moo tax léegi kon ñun à notre tour ñu sàmm suñuy njaboot sàmm suñu bopp surtout ci période nawet bi ñu nekk surtout tamit ñuy utiliser ay moustiquaires imprégnés dinaa ñëwaat encore beneen yoon ci paludisme bi gën leen ko leeralal wax leen lan mooy anophèle ak loolu ak tamit yooyu tamit dafa baax kon donc des fois dee leen bàyyi xel ndax defoon naa fi émission ci paludisme jamono yee passé mais dinaa ko réitérer waat parce que dañoo toll ci jamonoom kon donc mi ngi noonu gars yi. waaw lii moo doonoon seen émission Allo 18 bi ñu leen waroon a jox démb far yàlla dogal nag waaw dama nekkoon ci ay yitte waaw mais ñëw na indil nañ leen ko rattrapage donc ñu ngi ci jégalu di leen ñaanal guddi jàmm di leen ñaanal yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp itam incha allahu rabbi pour les questions n'hésitez pas ku am question dugalal dinañ la répondre ci kàttanu yàlla ndongali am ni Moustapha Fall bu maam Massamba borom ngàcc yàlla na yàlla yokk leeram ci kaw suuf di ñaanal Cheikh Darou Fall mi ko fi wuutu itam yàlla na ko yàlla jëmbal ko bu baax may ko doole ak kattan ak mën-mën ba lépp lu fi maam bàyyi woon moom it mu mun ko fee saxal muy jëfee ndigal barkeb maam Seera Fall yàgg yokk ak wér jaa ngeen jëf. waaw mi ngi noonu Hakim donc y en a 5 remèdes donc mais aussi tamit booy xool dafa am yenn yoo xamante ne du pajum Sénégal du lu fi am comme 2 yi ma ci génnee mais 3 yi leer na ma ni am na fii suñu réew te 3 yi c'est rapide pour grippe bu la dalee nga mun ko soigner à la maison le plus rapidement possible mooy tey jii lan nga jël gingembre mooy jinjeer dañ ne la cet aliment est l'un des remèdes naturels les plus efficaces pour les maux de gorge te sànq maa ngi naan la grippe bu la am dalee da ngay sentir sa put bi di métti mu mel ni angine nga defar jinjeer bu saf sàpp nga naan ka baax na ci maux de gorge boobu d'autre part tamit aussi bu fekkonte ne mën nga am lem waaw lem tamit ñu ne la c'est un antibactérien antioxydant antibiologique naturel ou bien nga jël ay ak oignon
ail ak oignon. Donc yooyu c'est des astuces yoo xamante ne boo koy jël dès le premier jour bi nga xamante ne yow sentir nga symptôme grippe yi ci sa yaram bi rek donc nga jël ko moom mun na ko atténuer ba nga xamante ne du la yóbbu à ce que ngay dem ci ay hospitalisation wala ngi def ay 2 semaines yooyu. Voilà léegi donc d'autre part Hakim d'autre part ci wàllum température la ñuy waxee foofu maanaam du fait que ñu naan dañ koy jaawarle ak corona parce que température maximale bi ñuy wax ci nit ki bu ko amee xam nga te des fois grippe day yéegal température nit nee naa la ci biir corona dafa am grippe maanaam day feebar boo xamante ne grippe dafa bokk ci ay symptômes am tu vois moo tax léegi xam nga dina doy waar daal ñu bëri buñ ko déggee après xam nga mooy loolu léegi quant à gars yi dinañ juum ci seen calcul wala yooyu bon loolu peut-être c'est au médecin de définir cela franchement parce que man je suis un sauveteur donc dafa am foo xamante ne fa laa war a yem loolu la ma yoon permettre ci wax ji jaajëf.